ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk Sénégal mbokk internet yi c'est le bon national international kon naa mbokkum réew mi ci seen émission mbedd mi ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal c'est le bon TV di nuyu ñëpp nag ku lim doomatal waaye ñii mënuñu leen bañ a tudd. Adama La Lion borom Paris Laurence Mendy borom Paris Mami Salam Sweden Astou Noël ñëpp rek ku lim doomatal ku nu fàtte nag nu baal tey nag actualité la ñuy waxtaanee mbay waaye balaa ñuy wax li ñuy waxtaanee mbay su ma leen nuyu naa la loo may wax. xanaa di la fayeti yow asalaamaaleykum mbokk àdduna yi mbokk Sénégal mbokk Afrique ñëpp du nuyu comme ñu nga jot a lim rek. ñooñu kenn mënu leen bañ a tudd nuyuwaat tamit ndax ay jàmbaar lañ. ba c'est le bon ba muy door. waaw ba léegi ñoom ñoo ma jàppale. ñu ngi jàpp nekk France woo ma téléphone ne ma dañ lay bëgg. ba léegi toog lu ma dugal ñu partage. ba léegi toog kenn du ñoom kenn du Laurence Mendy. saabu vidéo yi dugalee rek mu mel ne vidéo bi tey da nga naan moo dàq bi jàll. wallaay te doole ndox jën la. waaw doole jën ndox la waaw. waaye ñoom ñoo waaye nag ndox tamit lu jën lu ko naqari ndox ko teg. waaw mais nag loolu àdduna noonu la mel àdduna. xoolal weñ bi. eto xam eto ouvrier yi weñ mbay. nga jël ci carré muy weñ. mbay weñ nga jël ko weñ képp ko. weñ a képp weñ dagg weñ. nga jëndi laam moo na ko ci benn cadre de laam. te lépp dawal ci kaw weñ mu te lépp weñ la rek. weñ dagg mbay weñ lu ko naqari yi moroomu weñ ma ko. weñ bu dëngee weñ a koy jubbanti. hey mbay. àdduna la. nga ne weñ bu dëngee. weñ a koy jubbanti ndax marto weñ la. waaw moo tax ma naan la teg ko ci raay bi. jël fer bi teg ci digg bi tàpp ko ba visé mu jub xooj sa bara da doon dëng-dëngulu. doon jaay dëng bu weñ noree weñ a koy noot darti. nit tamit bu dëngee rek si da koy jubbanti. waaw kon nag réew mi. nuyu nañ ñëpp di siyaar ñëpp di wax Ameth Diop ba léegi. Ameth Diop Suède fële Dubaï Ameth Diop indi leen portable bi nag. bu baax maa ngi nii Ameth Diop. dige bor la. tey wax nag. man de musuma gis ku sant Diop. ci jigéen te du di diggatoo ko def. la Dior Diop bu la mësaana dig ab faatu. wala dagg bopp dañ lay defaral sa baat. sa cere ji mu dégg xet gi neex a mën a indil moo ko te indi woo ko. ma ne la Dior Diop reeree na ay reeru jàmbur ba tay ak fruit jàmbur ci fonk kàddoom. ak xale bu baax. mun a yor leen moo ko na fanaan ci. Ameth Diop la jooree sa maam portable mbay logique bii indi ko ndax muy mën a vocal comme ñëpp. ndax portable am daa yàqu. bés tee laa yor. patriote yi yéen ñëpp nag Ameth Diop moo ko dig téléphone nekk ca Dubaï. ñëpp a joom ni Ameth Diop dige boor la ñàkk koo def woor la. mbay nag dama naan sant Thiam boole wala ci mbaar mi. ndax da ngaa mën a xel ci pire. dëgg la mooy soudeur métallique ngay liggéey. moom laa doon leeral weñ lépp lu ko naqari weñ ni moo ma ko teg. moo tax su ma gisee ñu naan diw ay mbokkam bëgguñu ko. xanaa xamoo ni mbay bu doon bokk day tax a bëggante mbay. nga taxu suuna du sa xam sànqal. déedéet mukk musu du ko mën a def. mbay est-ce que xale yi xam nañ li ma bëgg a wax. non loolu olof ay loolu xanaa nga toj ko il faut que tojaat ko kay. weñ lu mu am lu ko neex weñ ñi moo ma ko teg. waaye lu mu am lu ko naqari weñ ñi moo ma ko def. ndax dañoo dëkk. nii la yàlla bindee àdduna. mu doon la dem ba ci nit dem ci xar dem ci lépp. kon gars yi c'est la boo ngi nii. waaw jàngale da cee am waxtaan da cee am waxtaaj. kon nag ñu ngi bëggee ñëpp di nuyu ñëpp ku lim doo matal. patriote yi international bi yëpp waaye mbay dinañ waxtaanee nemmeeku tuur. waaw ki nga xam ne bu coowee coow li bari. su coowul coow li bari. mooy tàmbalaay saa bee bi. moom mooy borom coow le Messi l'enfant chéri du Sénégal. ki nga xam ne réew mi ko bëgg muy Alaaji Ousmane Sonko mu sell. le penseur de Casamance. waaye dinañ waxtaanee ki nga xamante ni mooy Ndiaga Ndour. bokk ak Youssou Ndour. Ndey ak Baay waaw Ndiaga. non Ndiaga Ndour la. Ndiaga la waaw. parce que Birane mooy doom ja. Ndiaga mooy rakk ja. mooy rakk yu ñoo bokk Ilimane Ndour. seen baay ba. ak Marie Sène. ak ndokk. maam Marie Sène seen maam. mooy seen maam. dinañ waxtaanee kaawu Ndiaga Ndour ak Alaaji Ndiaye 2STV. dinañ waxtaanee tamit kaawu Pape Djibril Fall. kaddu yi mu yëkkati woon yaa 5 ans ou 3 ans ci ginnaaw di wax ak ay élèves ci classe di leen jox ay conseils. ba laalaale artistes yi ak comédiens yi ñu gis ci seen bopp ci waxinam. nam waxee la war a waxee wala waru koo waxee dinañ ci wax sunu xalaat. waaye mbay li ñu koy tëjee rek mooy injustice bi am Sénégal ba tey Cheikh Amor Diagne Abdou Karim Gueye Amidia ak ki nga xam ne mooy Papito Kara Ousmane Diagne et cetera. ñu ngi leen téye ci kaso bi léegi ñu def fa 6 mois te ba léegi nii kenn mënul wax ne lii lañ leen jàppee lu tax ñu jàpp leen. waaye am na ñoo xam dañoo def ba ñëpp xam ne dañoo def. national xam ne dañoo def international xam ne dañoo def waaye ñu nga seen kër tëdd. ba sànq ci biir sa ngoon. kon mbay loolu la ñuy waxtaanee waaye li ñuy mujjee mooy nemmeeku tuur bi la ñuy mujjee. waaye li ñuy njëkkee mooy Pape Djibril Fall. Pape mooy tijji tey. mbay nañu dem seetaani wan Elis nañu dem seetaani kaddu yi Pape Djibril Fall yëkkati. xaw na yàgg nag. dañ ko indiwaat. waaw léegi mu yëkkati teg ko ci deru comédiens yi ak artistes yi
ñu dellu si waat ci plateau bi. Rien du tout. Yàlla seede na ne si vous continuez à connaître ces films là par cœur, à connaître les acteurs de ces films par cœur, dans 10 ans di ngeen di dem di def casting pour nekk acteur parce que di ngeen rater seen vie. te ñooñu ngeen di gis di leen ñee dund gi ñuy dund c'est faux, amul. man am naa ci xarit yoo xamante ni xam naa leen yenn saa yi man la ñuy yónnee message pour ma wari leen 5000 francs. des fois man lañ naan est-ce que doo ma al sa mbubu bi pour ma tourner ko. des fois ñu ci bari xam naa leen foofu ñoo xamante ni seen vie yàqu na, ñii divorcé nañ, ñii am nañ benn doom ba dem toog. c'est ça que vous voulez? am doom joo xam du ngeen xam kan mooy papam wala am doom joo xamante ni après papam dafa leen fay bàyyi wala mu leen di dóor ci kanamam, c'est ça que vous voulez? le savoir nag Cheikh Anta Diop dafa wax ne il anoblit, maanaam daf lay goreel, day tax nga mën a siggi, day tax nga mën a taxaw, day tax nga fekk ñu xeeb sa papa xeeb sa yaay ci biir famille nga xëy am xam-xam nekk docteur en médecine, docteur en philosophie, jàng-jàng bu wër. xoolal sa papa sa yaay lañ doon jooy yëpp corrigé nga ko tey. man su ma génnee télévision ba def loo xamante ni nit ñi dañ koy rafetlu, sama yaay daf may woo mu ne ma sentiment de fierté bi ma am rek doy na sëkk, moo ma gënal ay milliards. retour sur le plateau c'est le bon TV seen émission mbedd mi kon naa mbokkum réew mi feggoog Mbaye Logique. Mbaye ba nga déggee kàddu Pape Djibril Fall yi noo ko jàngatee ndax tàmbalaay saa bee nga te da ngaa am dégg li Pape Djibril wax noo ko jàngatee ndax li mu wax jar na artistes yi mer génn ku nekk di ko tontu wala moo am dëgg. waaw dina am ñu mer ndax àdduna moo tëddee noonu parce que mënoo wax lépp daj ndax Pape Djibril Fall li mu wax faaw boo dee xool sa li ëpp ci artistes dañ ciy mer ndax da leen a touché ñoom c'est loolu seen domaine la. waaw te jàpp naa ne sax moom la ma waroon wax foofu noonu boo war na mën a wax leen lu dul ay wax artiste moment bi muy wax loolu waroon na livre xool li xale yan livre nañuy jàng moment bi muy wax artiste waroon na xool xale mu génn moment bi nga xam ne classe bi ñu toll mu jël seen i livre mu xool ba xam li ñuy jàng ndax amal na leen njëriñ wala amul lu leen njëriñ parce que man su ma dee xool man boog sama bopp maam xale yi seen saag bi lu muy 10 boo jëlee 10 livres xaajaat benn livre bi amul lu leen njëriñ. ndax doo jàng bañ doo dem déposer liggéey bañ laaj la question boobu noonu Jules Ferry madame Bafary Nafi. tonton Simon Sidi mais lan moo xew. Tata Rose yu boobu mu ngi ci saaga xale yi. artistes dañoo sori ndax ñoom sax ñu ngi dawal ay oto di tabaxi kër. di dina seen i mbokk waaw mais kan mooy Tata Rose. non daal Tata ni bayram gi jaaxal na ak kuy Tata man war a équiper suñu école yi. jàng xam-xam lañ ci wut maa xam mais ñun li ñuy jàng sa trajet bu ñuy jox. maanaam boo doon dem Touba tey dañ koy wërloo Dakar 5 fois. soog laa yóbbu Touba soog laa war yoonu Touba loolu mooy jàng tubaab ci suñu si réewu Sénégal su ma koy wax dañaan kii lu tax muy wax loolu mais boo doon xool benn dëkk bu développé lu dul daa jàng boppam. mooy langam da ngaa jàpp ne daal Pape Djibril la ma waroon a wax. saag yaa ngi fa bu xool léegi mu ngi Sidi la fa Sidi di def ak kan la waxal. madame Bafary mu demoon amoon jëkkër bay ak mu tukki ñu ëmbal ko jëkkër ji dem léegi yàgg ñu ëmbal ko ci ginnaaw mais lan loo ciy jàngal ak ëmbal nu mu bëri ci réew mi. xale yi daal boo xoolee. xale yi mais Pape am na leneen lu ma doon wax. seen fourniture yi boo xoolee. livre yi ñuy jënd ñu leen ko jàngal. livre bu la gën a bon moo la gën a seer. li ci am impact daanaka bariwul. amul sens bu dee Europe da ngay suivre benn matière dem liggéey mais fii ngay jël 14 matières def bu ko def sa bopp. dañ laa bëgg a yéexal. Ndakaaru nga jëm mais dañ lay wërloo géej waaye jaaral la Pikine wëndeel la ba nga miir teg la ci yoonu da am na si yenn bis yoo xamante ne boo xamul Dakar yooyu ngay jël ndax dawuñu 37 bi maanaam moom premier la ko lonk boo xamul Dakar fenêtre ngay dog du xool li nga xam réew mi Mbaye loolu mooy système bi nga xam moom daf tubaab kon Pape Djibril daal dafa tooñ artiste yi Pape Djibril Fall dafa tooñ artiste mais artiste du exemple lañu war bu xale war a jël si moom parce que tamit jàng nga ba nekk étudiant nekk université say mbokk nekk ci àll ba te ngeen yaa ngi jàng te fekk jàngatu pourtant yaa ngi cagaru ci àll bi pourtant dañoo foog yaa ngi jàng. kon li muy jiiñ artistes yi ay cagatoog yëpp pourtant mu ngi ci système scolaire dafa tas ci réew boo demee université da nga fay fekk ñoo xam ne bañu cartouché yàgg na waaye ña nga ca la lan neex. licencié dañu koy xoolal dañu leen maanaam dañu leen écarté. ñooñu bokkutuñ mais ñoom dañuy jàpp ne ñoom ay étudiant lañ wala ay étudiante lañ mais pourtant ñoom loolu la ñeen mën a woowee parce que loolu lañ wootee mais est-ce que tax na étudiant yëpp bon am ñoo xam ne ñu teg ci yoon ñu ngi nangoo jàng di concentré seen i études. kon daal Babacar su ma déggee wax bi mooy dafa acharné wu
maanaam peut-être lu ba man dama jàpp ne sax xëy na jàngale la ci jublu woon. waaye dafa def erreur de communication. erreur de communication parce que Pape man sax dama tiit ne Pape mii de moo bëgg a jiite Sénégal te Pape mii de ma dégg muy wax xamul ni Sénégal di doxee. parce que Pape mu ngi mel ni benn tubaab bu nekkoon Europe rek. jékkee-jékkee rek ñu indi ko Sénégal. xamul lu xew Pape xamul lu xew mu wax yooyu parce que pour man ki xam li xew l'homme ku renseigné wu ba bëgg a tey nekk jiite réew mi. jàpp naa ni li mu wax doo ko yëkkati ci kàddu ndax wax ji moo amul cëslaay gu dëgër. ak fa mu ko waxee. ndax fa mu ko waxee mu ngi maanaam dafa am wax ji dafa am discrimination. dafa am crise de valeur. dafa am xeebaate. maanaam li mu gëmloo xale yi mooy ku jànguwul munoo bokk. te Pape loolu amut. Pape dafa gëmloo xale yi ne leen soo jàngul doo bokk. te man gis naa ñu jàng ba sonn tey lañ gën a ñàkk a bokkul. soo xoolee ci administration bi bañ na ko Macky Sall dafa ne képp ku perte sa localité dama lay dàq ngay PCA wala ngay ministre. kon foofu ana mérite. xool kii compétence. ana compétence. parce que bu njëkk bureaucrate nga daan doon wala nga nekk technocrate yow sax noonu nekkul ci politique. yow gestion des entreprises nga jàng. ñu jox la am entreprise nga di ko doxal yow politico amoo base politique. mais Sénégal soo amul base politique kenn du la fal. Mbay yow jàngal ba yëy say këyit. yow Mbay. man moment bi ngay jàng ma nekk di nawetaan wala may def ay organiser ay tour ay kermesse ASC. wala politicien bu ndaw Mbay ma accouché. da ngay yegg wala ASC. ma jékki-jékki rek adhéré ci benn parti politique yàlla dogal mu parti boobu comme APR rek nga xam ne 2 ans 3 ans la opposé rek nekk président nekk am yor réew mi. yow dañ lay fal ministre nga romb ma Mbay. mais ka ba ngay jàng man maa ngi taxawaalu Mbay mais damaa dem bokk ci mouvement associatif benn parti ñëw ma ànd ak moom parti bi falu même pas 3 ans Mbay ma doon ministre yow mi doon jàng nangoo jàng Mbay yow yaa ngi jàng ba léegi sama papa may jox paas wala sama yaay te pourtant nag may def ci arrêt ba Ahmed Diop man ngay waxal de sa oto est-ce que Ahmed yaa ngi dégg fu ma bëgg a wax kon Pape Djibril dafa daanu Pape Djibril dafa daanu ci thèse bi mu teg parce que dafa xas artistes yi te pourtant artistes yooyu muy wax mais am na ñoo xamante ni art bi mu ngi leen di dundal te defuñu ci lu bon. bari na àbb yëre boobu lay wax mais am na journaliste yoo xam balaa ñoo def émission dañuy àbb yëre. mais journal yi 25000 yu kenn xam loolu tamit. mais réew mi laa boo doonul politicien. doonoo pressé yaa bokkoo ci nguur. mais li nga am doyu la. réew moo xam ne dara doyul ku leen jiite yor lu doy doo gor. Babacar réew moo xam ne dara doyu fi. nga jiite leen yor lu doy Mbay. doy na waar Mbay est-ce que dégg nga fi ma bëgg a wax kon Pape si y a quelque chose lu muy dénoncer loolu la war a dénoncer mais du ay nit yoo xam ni dañoo jàng seen mais am na ñoo xamante ni jàng nañ sax. mais seen bëgg-bëgg artiste la. seen bëgg-bëgg cinéma la. seen bëgg-bëgg théâtre la. ñu bàyyi dem théâtre yi. comme réalisateur yi ak écrivain maanaam ñu ak kii réalisateur ak kii xam nga bind film yooyu noonu. ñun ay scénariste yooyu ñoom tey bu fekkee artiste amul seen métier ba du am sens. du am sens te pourtant dañ ko jàng mais nekkul ñëpp dañuy jàng pour doon docteur. wala pour doon agrégé en ingénieur yi. mais ñëpp bu ñuy jàng. artiste dafa nekk métier xam nga lan la war a xeex man Pape. pour man dafa waroon fexe ñu jox art. maanaam ñu jox art gëddëm fii ci Sénégal. man pour man Pape loolu moo nekkoon discours am. mooy que nañu fexe artiste. bi nekk États-Unis nga xam ne bu génnee benn cassette boobu rek da koy may lu mu dundee. ñu fexe artiste su Sénégal ñu gis seen bopp ci art bi ñuy def. waaye du dël di leen xas naan ay prostitution mais boo demee université bëre. nga xam ne mooy jàng mu kawe mi mais am na ñu fa nekk di prostitué wu. foo dem am na ñu bon. am na ñoo xam ne tey ay technocrate lañ ay bureaucrate lañ. ñu ngi leen di jiñ ay viol fii ñu ngi leen di jiñ ay lu nekk. maanaam bon foo dem mais milieu journalisme man toog naa Walfadjri di ko seetaan benn gel nee na. télé bu mag fii ci Sénégal mais balaa nga fay dugg promotion canapé day am. dañ lay jàll si ginnaaw maanaam dinañ la aj maanaam da ngay xool ardoise. waaw da ngay jàll si da ngay jàll. boo xoolul plafond. da ngay doo am place. da ngay jàll loolu nag loolu sax thème la maanaam loolu ak thème la woon mu wax ci xale bu ñu demee ba toll ci moment boobu noonu. ñu tëb seen tànk yi. maanaam li mu waroon a wax xale yu jigéen yi ne leen bu jàng leen waaye bu leen joxe seen bopp ngir am liggéey. Sénégal fii boo rafetee tam mool. jàngal ba yëy say këyit. soo góorgóorluwul dëgg soo ajul say tànk doo am liggéey. soo dee góor tamit soo gëmul sa bopp dëgg dinañ la exploiter. doya dal la xam nañu mu ngi ci société bi mu ngi ci biir société bi mais ñoom dañoo waroon état moo waroon fexe loolu mu deñ maanaam loolu bu ko gisatee dañ ko war a dénoncer. waaye benn artiste ñëw àbb la yëre nga ne artiste yëpp ñoon nga mel. di ko jàngal ay xale yoo xamante ni dañoo toll ci màgg toll ci capté nga daal di leen gëmloo képp kuy def série wala théâtre moom dafa doyadi dafa ñàkk fayda. day àbb ay loolu yeete lañ ci jublu sax. yéen pour nga baax Sénégal kon il faut nga jàng ba nekk docteur wala ingénieur mais Pape Djibril est-ce que Sénégal la juddoo. Pape Djibril ci mais ba pare bu dee lu bon lay dénoncer. Pape Djibril fan lay liggéeyee. TFM. Petit Gallé fu muy am. foofu. Pape Djibril mënta dajale Bouba Ndour ne ko li ngay def ci xale yi mooy lan. Ngone.
ak ajaratu Ngoné Ndour nga xam ne muuraayam bu jekk boo ko gisee da ngay foog ni tàmbalaay saabee la ci mbaax yaa sëy daa ngay teg Ngoné Ndour te lu mu gàtt mu yëngu est-ce que nekkul forme bopp bee am problème parce que des fois am na ñuy muuru nga foog ne dañoo baax wala dañoo bëgg yàlla fekk dañoo modde wala seen bopp yi am benn côté bu gondale neexu leen ñu muuru am na ñoo xam style lañ ko def da ngay muuru sol jean check down style la maa muur da nga mës a def rek kon naa la ayoo bëgg dindeti muur jàpp na la léegi nag foo loo am kol nga koy jëndee daal di pàcc kon looloo dal Ngoné nga yaakaar sol check down kon da nga jàpp ni looloo dal Ngoné non peut-être wala boog parce que normalement mu nekk bëgg-bëggam rek mais li muy def méngoowul ak li muy def Ngoné Ndour jël làq ay doomam këram moom ajaratu Ngoné Pape Djibril Fall teg bëtam mu jël ay doomu jàmbur di leen foloo di leen caaxaanloo ba seen i jàng yàqu ñii ñu leen di ëmbal ñii ñu leen di def promotion canapé Diop Iseg mais jaara sa France xale bi Diop Iseg jaara sa France fan la génne xale bi Diop Iseg bi nag Diop Iseg mooy Pape Djibril Fall xanaa moom gisul petit gàlle moom bu amee lu muy wax du toog taaj jot naa barkeelu ci xale ba mbay munoo maa may ma ñëw mais sa accouchement dafa yàgg de Pape Djibril xanaa da ngay kii bu dee bopp bi daa rëy nag noo may ma ñëw accouchement bi da nga may déglu ma wax la ne la Pape Djibril Fall xanaa gisul Bouba Ndour wala Ngoné Ndour ak xale yi muy dajale ak xale yi ñuy jël di yàq seen jàng te moment boobu maam jaara mi ne bitim réew ajaratu maam jaara lu day photo te nag lan moo si ñaaw li si gën a ñaaw day photo mooy des enfants sans défense boo xoolee ñi ci bokk ay xale yu pauvre rek lañ mën a am parce que Bouba Ndour am na doom wala amul doom pourtant ay doomam ñoo gën a jekk ci way ndax seen ndey day way bokk nañu gën a njaboot Sénégal jëlul ay doomam indi leen petit gàlle moo gën a njaboot non man ngay waxal Pape Djibril fan la nekkoon ba Bouba Ndour di jël ay doomu jàmbur ci vacances di leen foloo di leen caaxaanloo ba booyi tey xuus nañ ci géeju perversion ñii ëmbal nañ leen ñii violé nañ leen am na sax ka ca bokkoon mooy ku gumba ki nee na mag ña nekk petit gàlle dañuy tëddee xale yi moo ko wax xale mooy booy bu mën a way bi tey roy Ablaye Ndiaye gumba gi waaw c'est moom mu dul gis boo xam la mais day dégg bruit ak am na yenn bruit yoo xam ne du jàmm yenn bruit yoo xam ne bruit yooyu guddi yenn yàlla baax na ma ne donc xale yooyu moment bi ñu nekk di way boo demee Chine ñu ngi leen di jàngal technologie nan la ñuy defaree iPhone 25 fa lañ toll ci 14 ñoo ñu ngi dijjanti 30 ba ñooy mais yow instant bi yaa ngi topp way Youssou Ndour boo xam waaye na ko ñun xam ne te la ngay way kenn xamu nga mel ne kañ gu ne ci kaw pëjëm te wayoon nañ ñu ko de bañ xam keneen ki toll fi mel ne picc bu taw te way biñ leen wayee li wayloo wayaloon nañ ñu ko de te Youssou da ngaa mën a way ba way lu Youssou Ndour wayul te da nga ciy jaaraat te da nga ciy jaaree neexul moment boobu Chine ñu ngay sol seen yére du xool na nañu fekkee yenn jàngoro yi du xool seen mais Babacar micro bii nga yor nii booy am 2 ans toll ni Ibrahima Male ñoo koy defal si dañoo foo ba mbaax dañoo foo rek bokk ñu nekk centre ba de ñoom duñ waaw léegi yow Pape Djibril Fall nekk ci kii nu mu tudd TFM waaw Bouba Ndour jël ay doomam denc leen yóbbu leen ci école yu cher ñuy jàng bu vacances jotee sax duñu am temps da leen yóbbu ci lu leen amal njariñ États-Unis lañu dem vacances yooyu Ngoné Ndour it bu dee am nay doom it indiwu leen gisuma mu way de Boubacar Diallo am nay doom indiwu leen Youssou Ndour gisuma doomam Youssou Ndour am nay doom indiwu leen petit gàlle ñu jël ay doomu néew di doole surtout Marisène yëpp kenn ñëwul ay doomu néew di doole ñu jël leen exposé leen ut ay sponsor ci ñoom exploité leen def leen ay caga ak ay doxandéem kii may ceere yi xulle waa ji gis Pape Djibril Fall teg ci bëtam musu koo dénoncé tey mu dem jàkkaarloo koy élève di xas ay artistes yoo xam ne seen art la ñuy dundee Pape Djibril tooñ na ñuy daa parce que ñooñu buñ suivre théâtre bi dinañ way bee moo gën a bon parce que moment bu ñu leen formé xale maanaam dañu leen formé à la base maanaam dañu nekk xale loolu moo gën a garaaw feneen mais xool ay jëy na mais kër góor la fanaan sàcc portable am fi mu toll ni ñu ngi naan day dem police am du moom te mu Diop Iseg daa génn ci Diop Iseg demaat ci waykat boobu fanaan ci moom ba tey ñu ngi naan ay dañ koy def mandat dépôt wala déet waaw ba Iseg ba mbarkeeloo ba daa am ko jox la waa ji kii biril xawma kii way mbëggeel rek rapport boobu biril xawma néegam la fanaan sàcc ay portable am booy bi dañ koy defeere pourtant Ngoné ko formé te Ngoné ko formé jaara borom photo yi jaara mi def taatu nen di photo TFM moo ko formé Bouba Ndour ko formé léegi Pape Djibril noppi ci loolu war a taaj xale yi ne leen fexe leen ba bu leen Bouba Ndour yóbbu petit gàlle man dama yaakaar moom jàkkaarloo xale yi da leen waroon wax am leen fulla ba Ngoné Ndour ak Bouba Ndour ak Youssou Ndour buñ leen bëggee woo petit gàlle bañ leen ndax ñoom seeni doom ñu ngi leen yóbbu ci ay écoles yu baax ñuy jàng bu vacances jotee dañ leen di teg ci ay conditions mais duñ ñëw di foo di exposé ak dem ci télé bi ne la système éducatif bii ñu jàngale éducation bii ñu jàngale ci réew mi damaa bëgg ñu changé dañuy tardé xale xool naa seen livre mais la ma fa gis li yóbbuwul fi kat te jaar naa fa ñu ne kii kat mën naa yor mais yow da ngaa ñëw rek fekk mais xale est-ce que amul problème ñoom àbb yëre sax dafa bari nga naan artistes yeeg boo yëkkatu théâtre dañuy àbb yëre mais mbay àbb yëre yaatu na ci réew mi yàlla baax na kon mbay Pape Djibril loolu nay wax dañ la doon laaye biir rek comme Sénégal moo la ñor nga wax ci Sénégal donc ñu xamal la ngay kaas
ma nga sa biir kër googu nga war koo dénoncer. bàyyi leen di tuutalaate ma mbay. loolu baaxul. waaw léegi kon dañuy dem ci deuxième point bi kaawu dañ koy dugalaale ci injustice bi nga xam ne mu ngi am ci nguuru Macky Sall ak li nga xam ne moom mooy favoritisme. Ndiaga Ndour Ndiaga Ndour mooy rakk Youssou Ndour bi. waaw moom moo yor technique bi fële ca TFM. El Hadj Ndiaye daf ko porter plainte fan yee temps yee ñu génn ne dafay sàcc ay signalam moom Ndiaga. ñu woo Ndiaga def ay enquête ñu xam ni Ndiaga. ñu jàpp Ndiaga fanaanu fa. nangu passeport am ne ko dañ lay téye sous contrôle judiciaire. ne ko encore chaque semaine da ngay ñëw wala chaque 1 mois da ngay ñëw nga signé. Ndiaga respecté wu ko ba barki démb. la ñu dem jëli Ndiaga këram yóbbu ko téye ko ne ko Ndiaga lan moo tax lan la waxoon nga respecté woo ko. waaye Ndiaga it dañ koo libéré waat mu ñibbi këram ba tey fanaanu fa. waa léegi may laaj mbay xale yii ñu tëj 100 mètres ñii ñu tëj correctionnel ñii ñu jàppee leen fisalu bon ñii ñu ramasse leen ñii ñu jiiñ leen ay force spéciale comme ñoom ay Amidia yi ma doon wax léegi. ay Abdou Karim Gueye ñu naan lii waroo ko woon wax. tëj leen ci kaso bi sans preuve kenn porté wu leen plainte procureur moo autosaisiru jàpp leen tëj ci kaso bi ndax neexuñu nguur gi kii nag dañ koo porté plainte de un la ko justice wax respecté wu ko waaye dara fekk ko ci. te li mu def man mii su ma ko defoon ci kaso bi laay dee. fekk ko ci boole keneen Ousmane Sonko bu ko defoon heure bii ci kaso bi lay dee. yàgg na waaye Ndiaga Ndour dafa am privilège ñu ne ko léegi del ñëw di signer en attendant ñuy topp enquête bi waaye kon 100 mètres war nañ faa nekk di paqueté kenn. 100 mètres war naa xat. 100 mètres ñu fa tëj ay 10 ans di topp enquête duñ leen bàyyi ñibbi seen kër chaque semaine ñu ñëw signer. wala Ndiaga Ndour mooy kan. man waxuma dara waaye prisonnier képp la leen di xontee xajuñu ci dund Sénégalais yi mais nee naa Sénégal bougéwul mètre ci avance développement. bu ñëwoon ay ñun sax defaruñu ay pont ay auto pont lañuy defar maam day jóge fee rek wàcc fii. day jóge fii dal fii. pont boo demee côté bi mel ni Nigéria wala yeneen dëkk yu mag yi. foofoo am pont. day jóge Dakar ba romb jam ñaaju di dem. doo laal suuf. kon loolu mooy pont. lii auto pont la. mais auto pont mooy yéene Kër Massar ñu décoré ko. suuf ñaari 16 10 milliards. 18 milliards. auto pont 18 milliards. te pont ñëwagul. pont bi daa jóge fii dem fii. daa wàcc la maam passerelle la. pour circulation bi mën a gaaw. kon du pont. auto pont la. réew mu toll ni Sénégal gaz pétrole zircon yëpp am suuf am naaj prisonniers yi nekk fi wàllu ndox mi fi ne daanaka bañ judd avant ñuy judd ba te ba àdduna buy tukki wàllu dafay bàyyi ndox mi ndax loolu la ko yàlla bindee prisonniers yi nekk fi war a mën a bay ñu ne utal leen kees di leen fay ba keroog sa peine de jeex. ku génn doo sàcc am sa départ. bu mën a jaay nooy sàccatee boo denc ay millions di nga mën a toog. bo da ngay tàmm liggéey sax. da ngay dañuy habitude liggéey ngeen far force. mais Mbaye imagine ñu tëdd 10 ans mais xoolal bracelet bi nga xam ne defoon nañ ko kii. non réew avancé yi bracelet lañ la takkal defoon nañ ko Sénégalais bi. Cheikh Tidiane Gadio. États-Unis dañ ko takkal la takk fii am yi takk fi mënoo koo dindi. circulaire rek. mais fu la neex ngay dem ci biir réew mi. waaye doo da ngay liggéey ba ñu xool ndax Kona moo def wala deful bu fekkee yaa def ñu tekki tëj bu fekkee defoo ñi xam ne yow mosoo def door ñu la topp mukk naa la ay def dama nga maa tëj 10 ans te yaa ma waroon jox xaalis te mënul liggéey nangam ak nangam mais prisonniers li ngeen boo xamul budget prisonniers nu mu toll. kon Ndiaga Ndour privilège bi ñu ko may nii maam Ndiaga Ndour kon liñ ko defal nii. liñ defal Ndiaga Ndour. loolu mooy yoon daal Sénégalais lañ ko war a defal mais buñ ko defalee Ndiaga Ndour defal nañ ko keneen Ndiaga Ndour fekkee ko ci boole ba Youssou Ndour waxoon moo tax Macky Sall mënu koo jàpp. ndax Youssou dafa teel a daw na fekkee ma ci boole. léegi kon bokk na comme Youssou Ndour ak Ndiaga Ndour comme Youssou bokk na. waaw kon Ndiaga duñ ko mën a téye. waaw mais bu ne ko man maa ko def te sa Ndour ak Ousmane Sonko mi bokkul. Ousmane Ndour xam nga Ousmane Sonko bokkul. moo tax muy nemmeeku ci koy kàr. looloo ko dal ñàkk a bokk. kon Mbaye léegi ñàkk a bokk mooy délit ci Sénégal. Ousmane Sonko bu doon tey Macky Sall bokk naa waay Mbaye yàlla mu Adji Sarr la ñuy tëral ci Dakar Mbaye ren ko yow da nga bëggoon sowar Ousmane Sonko. Mbaye waxal ñaar dërëm. Mbaye ndekete réew mi ku bokkul du ñaar dërëm. boo amee xaalis bul am këyit juddu fa la neex ngay dugg ci réew mi. Mbaye waaye boo banqué. Mbaye waxal ñaar dërëm. ndekete Benno Bokk Yaakaar. bokk yaakaar. kon Mbaye Youssou Ndour daa teel a bokk. nee na fekkee ma ci boole Youssou balaa carte ñuy wàññi la ne man fekkee ma ci boole ñu ne mun a waaw. kon Mbaye ñun suñu problème bi ñu nekkee yëpp ñàkk a bokkal ñu jàpp ndekete. dëkk ni 10 ans yi ñuy dund lu métti ci Sénégal yëpp Mbaye. ndekete Youssou Ndour dafa teel a naan dafa teel a. Kona ponkol mu ñàkk ndeyam rek ko bëgg. ponkol mu banque ndeyam dong ko bëgg.
kon Mbaye ñun ñàkk a bokk moo ñu dal. fi ne bu ñu bokkoon nii si Macky Sall tey jii nii caméra yoo mës a gis ak micro yoo mës a gis la ñuy jox pour ñu gën a tali. mel ni bool bu bees. mel ne bool bu daanu. rang yàlla ñuy lal loolu moo xew ñu kañ lañ xew. fekk dañoo bokk réew mi de bokk mbaa bañ a bokk maam kasa bi bokkoo kasa baa ngi nee bokk nga teraanga gaa yi nii li mooy réew mi de mais xool duñu ay compétence de mais yow kon Ndiaga daa bokk. liggéey réew mi kon Ndiaga daa bokk. mais ba ngay jàng da nga amoon base di amoon base. nga am sa diplôme da nga amoon base amoon base ngeen formation da nga amoon base mais loolu dama war a jot poste yi naa boo amul base boo sa base ma dàq la mais kii ñàkk a bokk mais Macky Sall ngir yàlla yéen mënoo ñoo bàyyi li ñuy foowee ëpp na de waaye kii di ñu wax ak moom dama xam ne xale yi liñ lekk di lekk jaga bi dépasse bi ñu leen di joxeel. budget prisonnier dépasse du prisonnier barki sëñ te ñun ñoo te ñun ñoo koy fay Mbaye. xamoon ne ñun ñooy baa xam nga sàcc alal ba pare. ba nga gane àdduna ba léegi yaa ngi xool prisonnier te yowoo imagine ñu sàcc sa alal ba pare sàcc bi yaa koy xool. mu génnaat ëpp la maas ñu rey sa parce que yow da ngay daw dépasse di daanu si ay safo yi kenn xamul di faqas salu sa wéy di manqué wàlla deret yooyu ngay tuur nang bëgg a yor sa njaboot yoraale prisonnier yi moom faqas salawul daanu si safo lay lekk jël maas di entraîné foofu léeg-léeg muy contact léeg-léeg muy basket léeg-léeg muy kuréel mais bu génnee fekk si ruq yi lëndëm da lay riñaan dóor lu su nangawaat sa portable ndax ëpp na la doole yaa ko xont mu duma la nangawaat sa portable prisonnier dañoo war a xëy génn di liggéey yi kon daal liñ defal Ndiaga nii dafa bokk moo tax ñu defal ko waaye moo jaadu ndax nit ki boo koy topp di enquête te xamagoo ci moom dara loo koy tëjee ci kaso bi mais mun nga ko bàyyi mu nekk ci réew mi chaque 1 mois wala une semaine mu dem signé ji loolu lan la leen di wàññi. mais bracelet la moo war a ñëw Sénégal mais lan moo tax boo jaaree aéroport jaru simmiku te dañuy xam nekk sa biir yëpp lan moo tax nga jàpp maanaam kilifa summi ko duggoo ko de simmi ko ba ni ko ndeyam juróom naan ko juutu la ak sëqal naan amoo feebar sëqat mais te appareil am fi nga war ko def ci prisonnier pourtant loolu mooy ñàkk respecté population doomu aadama droit de l'homme pourtant nag doole ba nga jox pour nga defar aéroport ñun ñoo la jox doole pour nga tabax prisonnier ngir la loo ñu defal aéroport dafa ñu ko si biir prisonnier mais mbay doguma la mais loolu xam na lañ ci jublu dañ jaa bëgg a minimiser dañ jaa bëgg psychologiquement mais nit ku nekk dafa war a def rek nga toroxal kon kaso yi daanaka système de toroxal doomu aadama la parce que tubaab bi maanaam daanaka ñun justice coloniale lañ dond réprimander dóor saaga tëj boo xoolee même tubaab bi ni ñu yoree woon esclave bi noonu la police maanaam noonu lañ formé suñu homme de tenue yi parce que yow boo solul tenue rek jàpp nañ ñëw doo nit tubaab bi sax a tane tubaab yee tane woon waaw parce que ay étranger lañ mën nañu lu ñu dem xam naa dañoo ëpp doole naa mais ñun ñoo bokk juddu fii dem tudd dem seen i xew fët see merde ñii seen ndey ñoo leen wàcc bu ñu sëy fët see merde rëll mbéj rëll fii benn maxana fi doon benn rëll boo bëggee gis kuy jànde mag di saaga mat biir garde ngay dem fa ngay dem loo am sikkim boo ñëwee ci biir garde xale bu ndaw ba naan la fët see tais-toi mais nag boo dem Europe citoyen bi moo am droit sax saaga policier bi que policier bi saaga ko ñoom gis maanaam diine li ma doon wax rek woor leen jox leen natt murum koor naa nga mën a am lañ ci xam mais ak yel doomu aadama ñoom européens ñoo koy def seen biir dëkk mais ñun duñ ko def ñun ñi xam ñun ñuy jullit pourtant ñun lañ ko wàcc alxuraan mbay danger bi nekk sax ci téye bi ñu téye xale yi fii di leen tëj di leen paqueté di leen tëj ci benn ficelle bon di leen tëj ci ay colomotive ay portable am na ñoo xam ne jàpp nañ leen xam nga lan lañ leen jàppee mooy que da ngaa dem maquette jënd fa benn portable ndekete portable bi ki la ko jaay da koo sàcc ñu fekk la sa kër yeesi la jël la tëj la ci kaso bi waa léegi loolu duñ la takkal lam bi wala ñu ne la comme Bouba Ndour comme yaa ngi ci réew mi te da ngaa fóote alamaan la ne la nag chaque semaine wala chaque 1 mois ñëwal nga signé mais bu ñu leen tëjee mbay est-ce que xam nga ni bu ñu la tëjee nga génn da ngay perte repère mbay xoolal bu ñu la tëjee nga génn da ngay ker tey bu ñu la tëjee 5 ans yëpp lekk naan tëdd mais soo génnee mbay da ngay ker dootoo mën a liggéey parce que ker boo tàmmee liggéey sax boo toogee une semaine liggéeyoo lundi ba bu jotaatee pour nga jug da ngay tayal waxuma nga jël benn jeune boo xam ne il a 25 ans il a 18 ans nga tëj ko 5 ans duy ko jangaa ba pare nag dañ leen di jox comprimé yoo xam ne duñ dem wanag booy dañuy gondale gisoo ku dem génn kaso da ngay gondale nga foog da ngaa nekk si état fekk yaa ngi waaj a dee parce que duus yi matewul man ngay waxal esclavage moo fi am ak torture kaso yi douche yi matewul Ahmed Ndiaye moo tax lekk yi ñu leen di def dañ leen ciy def ay garab yoo xam ne du ñuy faral di fréquenter ca douche ba moo waral ngay teel a gondale soo génnee foog ne da nga am état foog ni yaa ngi waaj a dee moo tax képp kuñ tëj kaso 5 ans boo ko yëgee boo ko yëgul feebar nga parce que ñoom li ñu am ci prisonnier mënuñu am ay douche am amuñu fonsam li ngeen di xont amuñu fonsam te rang bi day métti dëgg la Mbaye Sadik mu ngi ñuy wax ne li ñu dese ci métier yu bariwul nemmeeku tuur bi rek lañ koy tëjee Mbaye waaye nag Mbaye noo gisee jàngatee injustice bi ñuy jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko ci damay jug dem nemmeeku ndax Macky Sall dafa am baatin yëg lu ñu yëgul
ci Ousmane Sonko war am déet ndax damay jug nemmeeku rek mu nar a doon coow ñu déplacé jour boobu mu dem Mbour fi mu toll nii ba léegi ay fee nu pëpa ngi nag fu ne ñu ngi koy topp fi mu toll nii Ousmane Sonko moo gën a am sécurité fu mu taxaw auto gendarmerie ñu ngi koy topp jamono bi ñu jëlee Ndakaaru fii nii jour boobu guddi googu Ndakaaru su amoon benn jëya amul doo am effectif ñëpp lañ jëloon yóbbu Mbour si Ousmane ca Ousmane Mbaye lii mooy lan injustice boo bëggee dégg li tubaab na injustice maanaam loo xamante ne moom nooteel si doomu aadama yi ci population bi ñi nga xam ñoo la jox seen doole nga bu duwaa jëlaat doole yooyu bëgg leen koo dóor mooy lii damaa jël yet jox ko naa pour mu xoolal ma ñi nga xamante ne ay yàqkat lañ ma wan ko ginnaaw mu jël yet man di ma dóor man te def ma ko kon loolu la ñu nguur gi di def loolu la Macky Sall def dañoo jël ci ni lépp jox ko mais nga leer réew mi ñu ngi bëgg a dégg ay agression réew mi insécurité bu bëri na réew mi lëndëm na. ñuy topp nit ñu baax ñi. mais nga topp kenn te kenn la VDN 3 kenn nga faa jaar guddi Kër Massar waxi nopp boo demee jàmm gën boo jëmee Tivaouane. ginnaaw raay Sénégal gi yëpp ginnaaw raay. Mermoz bi Macky Sall dëkk Mermoz bi Macky Sall dëkk dañ fay daaj ay magasin. mais yow nga. Moussa Fall ak jël booy yoo xamante ne xale yi fere tëj leen ci biir camp yi di leen xont rek. ñuy añ rek. di xaar intervention man intervention mu Ousmane Sonko di xaar Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la lay def nemmeeku. wala manifestation fii place de l'Obélisque. place de l'Obélisque nga dem dóor ay lacrymogène jàdd ñi xaañante ñu ne policiers yi dàq ci nañ xale bi mais déedéet waxuñu loolu joxuñu leen doole pour loolu pour ay mars dañ leen jox doole pour fi nga xamante ne dañoo ñëw pour salfaañi ak yelef doomu aadama yi. léegi wooteel parce que suba dañuy def marche fii ci place de l'Indépendance pour Abdou Karim Gueye Cheikh Omar Diagne ak ñoom Amidia xam nga lan la nga ko jàppee Babacar Amidia. da ngaa envoyé Wave xaw ma Orange Money koo xam ne da doon jënd ji ay cocktail Manaton xam nga luy cocktail Manaton mooy étudiants yi li ñuy utiliser bu ñuy def grève ñoom ak kii ay vinaigre lañ koy defee genre explosion la rek. ay vinaigre ak yooyu la ñuy composé. bu ñuy sànnanteeg gémi yi. di ko sànnanteeg ñoom loolu mooy cocktail Manaton. Amidia loolu lañ ko jàppee maanaam da ngaa envoyé nit mu dem di jënd ay pétale ñu tëj ko ci kaso bi ndax daa ànd ak Ousmane Sonko. fi mu toll ne Amidia mère de famille la keroog bi ma gisee manifestation bii passé bi ma gisee doomam yi damaa jooy ay xale yu ndaw yu toll nii barki ay muuminu yàlla ñu jàpp seen yaay mbay tëj ko ci kaso bi ne ko da ngaa envoyé xaalis. toog ñoom seen yaay ñu bàyyi kër ga. Bougazali 32 milliards de faux billets. tentative de corruption à un agent assermenté. waaw te Bougane xam nga loolu lu muy tekki. te Bougane fi. dañ laa jàpp en tant que député du peuple 32 milliards nga koy jéem a setal ci xaalis bu lëndëm. bu salte loolu doyul de. ngay jéem a ger ay homme de tenue yoo xamante ni seen liggéey la ñuy def muy ñaari délit. ñetteel bi mooy da ngaa nekk député du peuple nga waraat askan wi muy ñetti délit ma nga tëdd këram. loo xam ne nga waroon voté ensemble nga ne mukk du fi am. ma nga tëdd këram. mu nga tëdd këram. ñu jàpp Amidia ne ko da ngaa yónnee benn somme. nit koo xam ne dañoo jàpp ne daa bëggoon a def manifestation. lii lañ jàppee Amidia. xam nga Bougane la wax. aywa man yàqu naa sama njaboot gi. xanaa Ami moom njabootam moom kontaan ci moom wala amuñu yëg-yëg ci seen yaay. gis ne Sénégal moom li ma wax rek. da ngay bokk fee. mbay li metti na. non injustice boobu sax man mais li nga ma leeral da nga koo yéex a leeral mbay nekk nañu ñàkk a bokk rek a ñu jàpp. boobu ay konaa boo bokkoon tey jii ay boo bokkee. jërëjëf soo xam doonul dara ci réew mi. bu waxee kenn daaw ko déglu. waaye daa bokk mais bu bokkee. daa bokk lu mu wax ñu ne waaw ci Khalifa Sall laa koy xoolee rek. da doon saaga Macky Sall. waaw bokkul mënta ñëw Sénégal. te mu ngi mais bi mu taggee Macky Sall di saaga Sonko. daa bokk. instant mu ngi ne baaraam xale bi. ñëw na tëjuñu ko da koo violé sax. dóor na ko ba yàlla ba yàq. waaye nee nañ ko violé nee nañ ko Ousmane Sonko ñoom teguñu seen bët. déedéet dañ koo jàpp ne dañ ko bëggoon a tëj. dañ koo jàpp yóbbu ko flagrant délit. atte nañ ko fi mu toll nii day 6 mois lañ koy 6 mois mais 1 mois lay tëdd génn ñoom Abdou Karim Gueye ñu yóbbu leen instruction di leen enquête pour téye leen ci kaso bi lu ëpp 6 mois. maanaam bu fekkee da ngaa bokk ci nguur même buñ la dee tëj. dañ lay tëj en sursis. bàyyi la nga génn. waaye bu bay bokkoo ci nguur dañ lay yóbbu instruction pour di guddal sa peine bi nga war a toog ci kaso bi. waaw loolu mooy non Macky Sall moom wax dëgg fa yàlla li may wax sénégalais rek suba képp koo xamante ni sénégalais nga surtout jeunesse bi laay wax. du man kese bokkuma ci. réew mi boo toogee ne bokkuma ci suba mën na laa daw. xanaa xamoo mbay ñun ne xam na accusé 5 xam na accusé 5. ma may la nga accusé. may ma accusé. ayca accusé. réew mi toog defaru ko jeunesse yi yéen laay wax jeunes yi ak jigéen góor ñi jigéen ñi dëkk yi du yàgg ba benn tubaab ñoo fi defar suñu dëkk bi ñun ñii ñoo koy defar ñun waa dëkk bi ñun xale yi damaa bëgg ngeen génn luñ def ko naa na nga jàpp ne yow lañ ko def ngir bu ëllëgee bu ñu jàppee ko naa mën laa mel manifestation sax droit la. droit manifestation nag waaw mais ñii li du lu bon de du lu bon de ñii si li ñu leen tëj dañ leen tëju ci dara. France ngi ne barki démb dañoo yokk tuuti ci carburant bi France kaw naa toj. xam fa nga xam ne Macky Sall li muy woote li muy xeeñ jiwoowu ko Macron ba mu demee nuyu xale bi dañ koo mbéj parce que dafa aaye nuyee France président Macky Sall dafa aaye fi jàpp ñu suñu dóor ci mbedd yi
doom Pape Bouba Diouf bi mu gaañoo doom ji ba mu ñëwee jógee France xam tubaab la Macky Sall ñëw na dugg nuyoo xale bi fayu ko. te moo tere nuyoo. boobu di nuyoo parce que. mooy ci corona. da koo complexe. donc d'origine français la. belge la xaw ma français. pourtant man su ma demoon di nuyu Macky Sall dañ tànkee woon kooku si Roose Sénégal tànk noonu lañ may tànkee nag kii dafa bëgg Macky Sall dafa complexe tubaab yi. Macky Sall complexe moo ko yóbbee lii mu nekk nii mais bu gëmoon boppam mën na fay nekk sax roi te réew mi day développé. jërëjëf Mbaye boo xam ne ñaan kay bu ñu fontoo wan Elis nee na temps bi jeex na te nee naa la ba tàyyi lem neex na mais kenn du ko diwoo Mbaye kon fi ñuy daanelee fi ñuy daanelee rek Mbaye fi ñuy tëjee émission bi mooy damay dégg des fois ñu ne Kona maytul gars yi dinañ la tëj wala dinañ la rey Mbaye Sénégal bii buñ ma reyee àjjana laa jëm. man ñi ñu boom maa ci gën a tuuti. Seydina Omar ci sàppe lañ ko fekk da bax ko pa poignard te amirul muminin la Seydina Ousmane dañ koo faat. Ousseynou ba léegi naanu. tëj ci kaso. yonent yàlla Yuusufa ci kaso la génn dugg palais. Serigne Touba Khadim Rasoul 63 ans ci résidence surveillée ci prisonnier. teewu ko way wu rëy mu am. kon gars yi Macky Sall li mu ragal ñun ragaluñu ko. ndax dañoo am ay njëslaay ak ay ngëm-ngëm ñoo xam ne dañ leen a gëm ci wàllu àdduna ak diine. lépp lu ñu am dañ leen maanaam dunduñu ñoom lu metti lu ñu dundul ñun. Serigne Touba bañ képp moo taxoon tubaab bi exilé ko. jàpp ko 60 ans yu teg. ci prisonnier. tey way teewu koo am way. Seydina Omar dañ koo dabax paaka mu dee ci dëgg. xam nga man lan laay ragal dee ci texee wala ñàkk a dee ci dëgg. waaye ragaluñu dee ndax Sénégal gii li ñuy dund suñu deewee dem àjjana moo ñu ko gënal man su ma leeroon ni suba bu ma deewee dem àjjana. dinaa jéem a protocole bu ma ñibbee àjjana ndax fii dara xewu fi. non Sénégal gii kay saay. kon yéen ñi ñuy wax ko naa maytu leen yàlla rek moo dara maytu Macky Sall du malaaka du rab du jinne njëkkee te du mujjee te du kenn koo xamante ni nii li yàlla dogal ci ñun Macky Sall mënu cee changé virgule. li am solo mooy nekkal ci njub te nga dëggu daw taxut a raw. déedéet lan mooy tax a raw mooy nga jubal te dëggu te nekk si jub loolu mooy tax a raw waaye bëgg a neex nguuru àdduna yi ba mu jaral la ngay lor sa mbokk wala ba mu jaral la ngay tappet wala ngay weddi yàlla. wala ngay wax lu dul dëgg dara jaru ko. ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg dëgg jàppal c'est le bon TV asalaamaaleykum wa rahmatullah.